jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy suivre ci plateforme yi fi teew yëpp ñu ngi leen di nuyu am mbégte ak contentement jàkkaarloowaat ak yéen ak toog ak suñu grand Eumeudi Badiane ñëpp xam nañ ne sonn na ci tournée bi nga xamante ne mi ngi ko doon amal waaye lu mënul ñàkk faa mu am ñu fekk ko biir grand théâtre biir esplanade bi ñu nekk ci wàccaay li nga xamante ne mooy bal des Faramareen dañ koy bàyyi mu nuyoo ak internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan ñu wéyal waxtaan bi grand ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay di nuyu le monde entier di nuyu sénégalais yi et tous les Faramareen du monde. 31 décembre ñëpp xam nañ ne Faramareen ñoo ko moom mois de décembre sax la ñuy wax gis nañ tournée bi Gambie jaar Mbour ñëw Thiès dem Tamba coono bi naka coono bi. waaw mais c'est normal parce que am na loo xam ne da nga koy sant yàlla suñu borom ni ñu nit ñi def ak fi leen toll ñoom c'est normal chaque année nii lay demee du ko dalee le 1er décembre ba le 1er janvier du ñu toog. ndax Faramareen parce que Faramareen dañoo yaatu Faramareen ñi ngi Dakar ñi ngi Saint-Louis ñi ngi Tambacounda ñi ngi Podor ñi ngi Mauritanie ñi ngi Gambie kon donc lu mel nii bu xewee muy fin d'année foog ñu déplacé wu fu ci Faramareen nekk rek foog ñu dem jox la sa wàccuwaay ak li nga moom c'est normal. comme ni nga ko waxee yéen a moome ñu fekk la biir esplanade Grand Théâtre ngeen nekk ci dernière régularisation yi daanaka bis bi ñëw na ba pare muy le 31 décembre lan lañ mën a xaar ci wàccaay. lu doy waar comme d'habitude ñoo leen ko tàmmal dañ leen koy defal ndax ñun amuñu lu dul Faramareen yi ak fans yi ndax nu ñu mel ñoom la macha allah boo xoolee tey bu ñu demee ba ñëpp bëgg a mel ni ñun c'est à cause de ba tax na chaque 31 décembre dañ leen defal fête kon donc 31 décembre c'est la fête des Faramareen ba pare ñu ci wàññi nag ay affaires yoo xamante nag yu extraordinaire ay surprise yu jéggi dayoo macha allah incha allah rabbi bëgg nañ Faramareen bu ñëw rek boo ñibbee sa kër tëdd ak xol bu neex incha allah rabbi. daaw ñu gisoon leen ngeen defee ko place du souvenir ren ngeen changé lieu bi indiwaat ko fi nga xamante ne moom mooy esplanade Grand Théâtre lan moo tax. non daaw on n'avait pas de place dañu ñëw fi fekk ñu occupé ko. ñu dem si ses fekk ñu occupé ko loolu la ñu yóbbu fële mais ku ne xam na ni bal des Faramareen dañ ko xam ci CICES xam ko ci esplanade Grand Théâtre mais dañu ñëw daaw fekk place yi occupé moo waral loolu ñu yóbbu ko foofu mais ren macha allah Faramareen ñoo kaasaat ñu teel a réserver lieu bi place bi aménagé ko comme c'est pas possible boo ko gisee nii daa ngi xool da place bi mel ni hôtel nii yaa ngi sunu la lépp c'est pour les Faramareen parce que tamit foog ñu jox leen loo xamante ni tamit ñoom dañu am loo xamante ni ci ñun macha allah dafa jéggi dayoo parce que tamit xam nga booy gunge nit ci ba muy nekk xale ngay xeex te Faramareen ni li tax ma bëgg leen sax man mooy dañoo mën seen artiste kenn du laal seen artiste kon donc boo amee ñu mel noonu ñu lay xeex la di la jàppale ba fay dana jot non da nga leen war a jox defal fête bu rëy nag wax dëgg yàlla mérito nañ ko franchement parler wax dëgg yàlla. loolu da ngeen ciy ànd ak ñun le 31 décembre lay doon waaye Eumeudi dinañ ñëwaat sax ci li nga xamante ne moom mooy billet yeeg fi ñu ko mën a amee ak yu ni mel ndax moo ñu fi tax a toog waaye bu ñu fi toogee itam du ñàkk rek ñu wax ci li nga xamante ne moom mooy showbiz bokk na ci apparition njàpp gis nga ko bi mu ñëwee ci waali seen waali polémique bi mu amoon ñu naan bàyyi na bàyyiwul ñu jékki-jékki gis ko biir Gambie mu ñëw taxaw ci scène bi daal di am nu mu waxee ñëpp ne njàpp quitté na Subatel dem na Faramareen yow tey nga nekk Faramareen bu ñu ne waali balaa ko sekk ne Eumeudi Badiane naka nga jàngatee présence nga di nga toog taxawee sur scène gis njàpp mu ñëw confirmer biir nekkam Faramareen. waaw mais njàpp xam nga xolam la topp ak bëgg-bëggam te nag nit du jóge ci àll ba ñëw nga koy sànni njàpp suñu doom la suñu lépp la du jóge ci àll ba ñëw nga koy sànni doo ko sànni da nga koy téye taataan ko teg ko gunge ko parce que looloo ñu war parce que ginnaaw wàll dafa yaatu ñëpp xaj nañ ci. yaa ngi dégg fa waxee kon donc dafa war a nice pourquoi pas moo am polémique artiste la mooy problème bi loolu yàgg nañ ko fekk nañ ko fii jóge nañ kii jóge fii jóge def mais loolu méttiwul mais est-ce que nekkul label bi mu jógee ak label bi mu ñëw polémique bi am entre ñaari label non loolu yéen a ko bëgg indi def polémique amul polémique méttiwul Sidi Diop tamit suba mën na am beneen danseur garaawul méttiwul mais buñ gisee Banaya jóge ci Sidi Diop ñëw ci Waly ñu ne ne waaye njàpp topp ci tamit yéen ak leen di bëgg a jeexal c'est la famille surtout ceeg def ci la Sidi Diop suma doom la
maa ko njëkk a dugal. sama doom lay bañ de. sama doom la man. sa doom la xool ma sama doom xam nga sama doom la. ñu ngi xaar. c'est mon fils. Sidi Diop c'est mon fils. maa ko njëkk a dugal studio wayloo ko single. c'est mon fils. am naa droit wax ko. loolu amul gaañ méttiwul warul métti. c'est la famille muy Pape Dioufo Sidi Diop Youssou Ndour sunu papa la. moom c'est au-delà c'est autre chose. icône la mais Pape Dioufo Sidi Diop Wally Seck ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak sunu baay. adduna amul solo c'est la famille. mais am naa droit jóge fi dem ci Pape Diouf. njàpp am na droit ñëw ci mais garaawul. warul am détail. c'est la famille c'est le Sénégal qui gagne. ayca Amady Badiane keroog njàpp def apparition biir Gambie resté sur scène daal di am kàddu yu mu yëkkati waaye ne ko bu Amady nangoo ñu gis la Amady nga ñëw yow itam daal di ne koy nekkoon defal lu la neex scène bi sa scène la ñu bëri ne Amady Badiane ndax dafay bëgg a céder place am ki nga xam ne mooy njàpp. waaw mel ne la mais bu amee sax war na bu amee war naa mën a jox booy nag seen sens ñu doxal. xale yi nee nañ mënatoo fecc da ngaa kii. c'est normal. léegi paa nga daal waaw voilà dëgg la. war na booy war nañu mën a doxal. c'est mais noonu loolooy àdduna nag. àdduna noonu la àdduna day wëlbatiku day dox. yaa ngi fi doxal naa ba fii ñeneen war nañoo mën a jël doxal. du yaa ngi ma gis nii est-ce que ci pecc bi laa nekk nii fan laa ne. organisation. xam nga lu ma def fi man. xamoo ko de. loolooy problème bi. c'est xool loolooy àdduna. àdduna day wëlbatiku day dox njàpp mën na ñëw suba keneen mën na ñëw fii dafa yaatu te nag yàlla dogal na nag mu ñëw foo xamante ni ay borom xol yaatu la fi fekk day am jàmm day doxal c'est quoi le problème. Amady Badiane ñu gis la itam keroog ba tey damay rester rek ci fi nga xamante ne moom mooy Thiès su ma juumul sa duo ak ki nga xamante ne moom mooy Arma Ndiaye ak ki nga xamante ne moom mooy Awa Banaya macha allah mu mel ne da ngeen doon def grand contre petit duo Ndeye Ndiaye njàpp ak Wally. non loolu la ñuy wax spectacle. du duo c'est le spectacle. biñ ko defee loo ci gis fan si ñëpp a kontaan. loolu mooy spectacle. loolu la ñuy wax spectacle. waxal tuddam waxal spectacle. spectacle merci beaucoup. bu neex vas-y waxal beneen. ayca ñëw leen gars yi ko am question. loolu dina ñëw ayca kon balaa ñuy jeexal kon ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy billet yi. programme bi daanaka ñëw na ba pare gars yi mën nañoo xam. waaw billet yi nag billet yi maîtriser wu ma ko man li ma maîtriser mooy yi war a xew fii ci biir salle bi maanaam entrée Wally la maîtriser mais fi mooy maîtriser si billet yi naa leen ko wax fi ma xam ne billet yi am na fa xam naa ne daal chez Euro chez Papa Thione am na Omar Chauva am na. El Pocho day jaay Jumo Afia day jaay waaw yooyu daal xam naa ko ci ne ñooñu foofu am na ay points de vente. mais mu mel ne ren da ngeen créer beneen plateforme bu bees parce que gis nañ ticket yi ñu koy jaay ci lu mel ni Wave. bëgg nañ ngeen ñëw ci pour ñi nga xamante ne bëgg nañoo xam. waaw Wave aussi dañuy jaay mais ak seen façon jaayin côté boobu nag maîtriser wu ma ko. waaw léegi fan lañ bëggoon dugg léegi man sama question mooy que ni Amady est-ce que mën nañoo xaar 31 décembre tradition. parce que tamit suñu waxee musique wax tradition est-ce que mën nañoo xaar tradition loo xam ne da ngeen koy innover le 31 décembre. mën xaar leen lu ne. ak ay duo. mani lu ne day feeñ ci bés bi incha allah rabbi nee naa leen y aura des surprises énormes yu garaaw déggoo ma de lu ngeen fi xaar ak lu leen seen xel jox da ngeen ko gis fii ci bés bi incha allah rabbi le jour 31 décembre incha allah rabbi. ok ce mot de la fin. waaw Amady maa ngi lay nuyu di la siyaar maanaam ñu des si seenu Faramareen ba léegi ñu gis benn genre. dama bëgg xam nga du affaire bi xam nga dañu toll ci événement. waaw dama bëgg ñu focus ci événement bi. wax ci événement bi. parce que yéen a ngi débordé. du bëgg dugg ci ay Faramareen waaw. non dama bëgg ñu ci événement bi la. dama bëgg ñu si événement bi la lii si événement bi la ñu gis si seenu Faramareen fan yi ay duo amul fenn ñoo fay am tey mën nañ ne njàpp ak Amady bu ñu yëngalee fii mu neex ñu gis Ndeye Ndiaye ak Awa Banaya léegi gis naa ci 2S bi tamit ñu def ñoom ñaar benn duo bu doy waar est-ce que am na loo xamante ne ñoom ñaar ñi ngi wax rivalité ak yooyu noonu est-ce que ñi ngi waaj confirmer loolu tey ci 31 décembre Balde. non dafa am benn concours bu ñu démarré woon xam nga léegi Wally jaay na santam fara cekke la Wally léegi moom fara cekke la ñun ay Faramareen lañu déjà dañu joxante défi. maanaam fa leen joxante woon défi bi Gambie waa léegi final bi fii la Fara Cekke contre Faramareen
ça va chauffer. ayca Amady c'est le Badiane final. est-ce que mën ngaa wax équipe bi. non c'est Fara Cekki contre Wali Fara Cekki la far. bon waaw Ndiap Fara Cekki la. waaw. Ndandia Banaya non awa Faramaren la Ndandia Banaya Fara Cekki la Wali Seck Fara Cekki la waa léegi man Armand Ndiaye awa nous sommes des Faramaren nar naa tàng de. ayca Amady Badiane premier 31 décembre sans ki nga xamante ne moom mooy Ameth Thiou présence am ñu gis ko ci seen Wally. non loolu c'est une autre question yaa ngi dégg foofu nee naa la dañuy wax ci bis bi nañ tàllal ci bis bi. mais bis bi ci biir bis bi lañ loolu déggoo ma de nañu wax ci bis bi. dañ la koy may dañu jëm ci événement. ayca du dëgg. événement bi nañu wax jàllee dinañ ñëw ñu waxtaanee loolu lépp. merci daal di beaucoup xaabaabal dugg ci merci biir beaucoup waxtaan. yow waaw ma indi loxo bi. ayca noonu lay jërëjëf demee. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kàttan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gaam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gaam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gaam kàttan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.